tey ñu bari dañuy woote ni dañoo bëgg yàlla wala ñenn di mbébét naan aka moo neexoon ma fekkee jamono yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndeysaan mu gis ndeysaan ni ma bëggee lislaam ni ma ko bëggee ak ni ma jàppale lislaam ni ma lislaam jaral. waaye la bonne question mooy ñun ñëpp lan lañu lislaam jaral, lan la lislaam jaral ak màggaay yàlla fan la toll ci yow. subhanallah, tey ñu ngi wax ay kàddu yoo xamante ne ñu bari ci ñun dañ koy wax ak làmmiñ bi, mais connexion làmmiñ beeg xol bi new ci, amul connexion bi maanaam li ñuy wax dafa mel ni gëmuñu ko. subhanallah, te xam nañ ni immaa ñu nekk jullit te ñooñ la yàlla dencal aljanna, yàlla nañu yàlla boole ci ñooñu, wala naafeq wala yëfar ñooñ ñooy jëm safara, yàlla nañ ci yàlla musal. yàlla day dajale naafeq ak yëfar yóbbu leen safara. inna allaha jaamiu al munafiqina wal kaafirina fi jahannama jamia, yàlla nañ ci yàlla musal. jullit ñi ñoom la yàlla dencal aljanna. jullit dëgg-dëgg way ngëm yi mooy ñoo xam ne yàlla moom moo nekk au-dessus de lépp ci ñoom. seen alal yàlla moo nekk au-dessus seen alal, subhanallah. seen njaboot yàlla moo nekk au-dessus, seen adduna yàlla moo nekk au-dessus, c'est-à-dire seen programme yëpp. mais loolu tey lu néew la ci jullit ñi. foo koy lan moo koy firndeel mooy xoolal lu ñu naan allahu akbar, yàlla moo gën a màgg, le superlatif, ismu tafdil. waxuñu allahu kabir de yàlla dafa màgg, mais yàlla moo gën a màgg, c'est-à-dire lépp lu màgg ci yow, lépp loo bëgg, lépp loo xam ne neex na la, lépp loo xamante ni sa plaisir la, yaa ngi ci am plaisir, lépp loo xamante ni lu rëy la ci yow, jàppal ni loolu du dara su yàlla yegg heure bi maanaam yàlla moom moo nekk au-dessus de tout ça. allahu akbar, loolu mooy sensu allahu akbar. booy julli ba ne allahu akbar, booy zikar naan allahu akbar, subhanallah, laa ilaha illallah, boo naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna rasulullah, bi maanaam que ni yàlla nga jël teg ko ci kaw lépp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leneen luy ñëw topp ci ginnaaw loolu. waaye ñu bari ci ñun tey dañ ko inversé. la preuve mooy xool leen coupe d'Afrique bu jotee, wala coupe du monde bu jotee, wala match bu amee, subhanallah, ñu ne Sénégal mu ngi football wala benn équipe boo bëgg mu ngi football, heure julli jot, ñaata ñooy dem jàkk ja, ñaata ñooy jóg julli ci waxtu, ñaata ñoom ñooy jox sens lu ñu naan allahu akbar. ñoom déedéet. jamono jooju le football akbar indahum, jamono jooju seen plaisir lu ñu bëgg moom mooy lu gën a màgg ci ñoom ko julli. subhanallah, naam da ngay gis kuy toog di seetaan match football, waxtu julli fekk ko fa, du yëngatu, du bouger. concentration muy concentré wu ci seetaan football bi, xaaj bi amu ko buy naan allahu akbar di julli. subhanallah, plaisir bu muy sentir, passion bu muy am, amu ko ci buy julli wala buy jàng alxuraan wala buy fàttaliku borom bi subhanahu wa taala. kon ku nekk ci ñun na xool, est-ce que bu ñu noddee jàkk ja, dajeeg match jot, dajeeg ngay seetaan match, yàlla mu ngi nii, football a ngi nii, yàllaa ngi nii, addunaa ngi nii, yàllaa ngi nii, plaisir éphémère mu ngi nii, yàllaa ngi nii, aljanna mu ngi nii, plaisir éphémère bu yóbbe safara, bu dee moom nga jël teg ko ci kaw yàlla mu ngi nii, ban nga ciy tànn? est-ce que allahu akbar nga jóg dem julli ji, wala boog football akbar, wala boog plaisir akbar, wala boog adduna akbar, nga fàtte yàlla topp adduna? ku nekk ci ñun mooy xool. voilà la bonne question. yow yaay xool boo ciy tànn. imma yàlla moom moo la gënal lépp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gënal képp ak lépp, l'islam moom moo la gënal lépp, wala boog plaisir, football, passion, sport. naa wax sport sax, sport moo la gënal. buñ ne allah akbar doo dem julli ji, doo jóg, doo dem jàpp. ñi ci néew ñuy dem sax bu ñuy julli ji ñu ngi allahu akbar sama la pare parti loo bu seen julli mu yàqu mu jeex, ñu dem toogaat di seetaan. subhanallah, babal ñenn ñi sax jaral na leen ñu dem ba ci jàq ji yóbbaale seen téléphone di xool. laa ilaha illallah. mbokk yi, mbaa ñu ngi fàttaliku dee, mbaa ñu ngi fàttaliku bàmmeel, guddi gu njëkk sa biir bàmmeel, ban ballon d'or moo la fay fekk, alal moo la fay fekk, kan moo la fay fekk. mbaa ñu ngi fàttaliku yowmal qiyaama, nga war a jot sa téere, nga war a gis subhanallah, laa ilaha illallah, nga war a traverser pont Sirat, ñu war a peser say jëf, aljanna ngi ne, safaraa ngi ne, fan nga ci jëm? est-ce que allahu akbar aljanna wala leneen akbar safara? yàlla nañ ci yàlla musal. kon ku nekk na xool, nañu jël yàlla jiital ko ci lépp. waxtu julli bu jotee ñu bokk ci ñooñu, bu ñu bokk ci ñooñ nga xamante ne àdduna moo leen di këf. yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon wax naan
rabbana la taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala ila an-nari masirana waj'al al-jannata hiya darana. yàlla nañ ko yàlla may, yàlla nañ yàlla may aljanna boobu àdduna këf fees suñu xol. suñu yàlla woowee àdduna bi yëpp bu ñu woowee soxlawuñu, yàlla la ñuy wuyu, ndax kat dem ci yàlla mbokk yi loolu rek mooy yoonu aljanna. lu dul loolu yoonu safara la. yàlla na ci yàlla musal. plaisir éphémère bu mu tax nga nar a perdre plaisir éternel ci biir aljanna, nga war fa nekk ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon boo bëggee yàlla bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg lislaam, bu la sport tardel waxtu julli bu jotee ba fa sport, na nga dem ci borom bi subhanahu wa taala fa firru ila allah.